xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Farba Ngom ginnaaw bu mu defee lu ëpp at ci kaso bi yoon daan nay jël dogalub bàyyi ko mu dem ñibbi ci ay njabootam ginnaaw ab dogal boo xam ni daan nay jógee ci cour suprême moom mii di Mouhamadou Ngom ñu naan ko Farba Ngom mu nekk maire bu Agnam waaye tamit nekk député à l'Assemblée nationale moom mii day ko cour suprême ci boppam daan na jël dogalum nag dëggal dogal bi nga xam ni chambre d'accusation daan na koy jëloon ngir bàyyi Farba Ngom mu dem ñibbi ci këram te lu jiitu loole nag daal daan nay dindi woon bépp tuuma boo xam ne tegoon nañ ko ci kawam ñeer mbirum téléphone portable yooyu ñuy wax ni daf koo yoroon ci kaso bi. ci loolu nag leneen lu ci topp mooy Pape Malick Ndour moom daan nañ ko place sous mandat de dépôt moom mi nga xam ni moo nekkoon ministre de la jeunesse ci jamonoy Macky Sall moom Pape Malick Ndour nag jamono ji fekkoon ko mu nekk mu nekkoon sous contrôle judiciaire tey jii di le 28 ñu waroon taxaw ci kanamu cour suprême ñoom ñaar ñii day kenn ki daan na ñibbi këram waaye keneen ka moom ndungu siin ci boppam fa lay dem du delluwaat këram maanaam ka nekkoon kaso kon génn na ka nekkoon këram dugg mu nekk kon laneen loo xam ni lu yees la ñeel mbirum politico judiciaire ci réewum Sénégal di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen